السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. mbokki baytul ilmi wal irfan, seen mbokk Abdul Hakim Mbakke mu leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa xafizahullahu wa raah, ñaan sunu boroom guddal fanam wéral ko ba naali mu naal ci lislaam naal ko ci yoon wi mu matale yépp ba naalaat yeneeni naal ba motaleti barakat Cheikh Xadim. ñoo ngi nuyu nag mbokki baytul ilmi wal irfan ñépp bàyyiwuñu kenn, di wax ci mbir moom yi di mbirum waajooju ñuy wax Ndongo Njaay, te mu wax yoo xam ne wax yu juunu la, wax yoo xam ne làmboona weddi alquran, sabantal alquran, di jéem a doyadal alquran, wax yoo xam ne daal wax yu ñàkk teggin la jëme ko ci alquran. ñu ngi koy ñaawlu bu baax, seene ñëw ci ndax di wax ne ndax loolu yi lu mat a bàyyi xel la, lu mat a wax la, lu mat a indi ay leeral la, ndax lu wàcc ci askan wi la, askan woo xam ne gëm yàlla la, nga jékki-jékki kenn soqi ko ci seen biir, jékki-jékki tàmbalee ci nekk quraan yi doon weddi xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem riwaayaat yi islaam yi bu dul alquran rek mu ko daa weddi, ba tey mu tëb di weddi alquran, di ko sabantal loola, te nekk mbokk moo xam ne fi la juddoo, fi la yaroo, di wax làkk wi ñuy wax muy wolof, nekk ci askan wi di wax, di woote ca la mu gëm. kon it ñi nga xam ne ñooy fi nekkal islaam, ñooy war nañu yëkkati seen kàddu, yitte jum jox waxam jooja daal war nañu jox yitte bu ëpp ngir leeral subuhaat di lënt yooyu nga xam ne ma ngi koy wax di tuumal alquran, ñu indi ci ay leeral. loolu taxoon tey naa ci